بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu tomb yi nga xam ne mi ngi aju ci ay leeral yu jëm ci ngiru imaamu Malik ak ñu tudde woon ko madxal ila dirasatul fiqh al maliki. dafa mel ni ki ab caabi la boo xam day dimbali ki bëgg a jàng ngiru imaamu Malik. suñu tombuk tey mi ngi jëm ci leeral lenn ci xasaisul madhab al maliki ala said al fiqhi. bu ñu fàttalikoo ci bind bi jàlloon ñu ngi doon wax usulul madhab al maliki, maanaam usul ak i masaadir yi nga xam ne nii maliki yi ci la ñuy sukkandiku ngir mën a ballale ay atte ci alquran ak ci yeneen i adilla yi ci des. ñu leeraloon ci tomb boobee len nag ci ay xasaais muy ay jagleel yoo xam ne nii maliki yi jagoo nañ ko ci buntu usulul fiq. kon tey ñu ngi jëm ci xasaais muy ay jagleel yoo xam ne maliki yi dañ koo jagoo ci buntu fiq, maanaam ni ñuy yaxalee masala fiqhiya yi yiñ ciy bàyyee xel ba tax ñuy tëral masala yi, mooy ni ñuy tërale ni ñuy tërale masala fiqhiya yi dafa am luñ ciy bàyyi xel. loola nag tax na ñu am ci jagoo yoo xam ne ni moom la boroom xam-xam yi di tuddee xasaisul madhabil maliki ala said al fiqhi wala ala al mustawa al fiqhi. yi maliki maanaam xasaais yi nga xam ne am nañ ko nag ci buntu fiq wala ci ilmul fiq, xasaais yu baree bari la. lenn ci borom xam-xam yi danañ ko tënk ba lu ëpp ci ay fukki waaye rek ñu jël ci ñett yoo xam ne ni dina symboliser yeneen yi ci des yëpp. ñett yooyu bi ci jiitu mooy raxabatu sadr mooy yaatu dënn ak ubbiku. al fiqhul maliki su fekkoonte ne nit la dañ koy misaal ni nit la, dañuy mën a wax ne nit ku ubbeeku la, nit ku yaatu dënn la, nit ku xajoo la ak keneen ku bokkut ak moom. waaye nit la it koo xam ne ni kuy woote dund ci jàmm, dëkku ci jàmm, mën a ànd bokk lépp lu ñuy def ànd ak wuute. fiqhul maliki noonu la bindoo. nga xam ne booy jàngat fiqhul maliki da ngay gis ni dañuy jariñoo ci yeneen mazahib yi bokkut ak ñoom, ba dañuy jariñoo sax yeneen i diine yoo xam ne bokkut ak diinul islam yi. danañ ci am al istimdaad, maanaam am na ci ay masail fiqhiya yoo xam ne maliki yi ñu ngi koy tabaxa ci sharaa yi nga xam ne nii jiitu na ak diinul islam yi. loola nag moo mayoon maliki yi ñu nekk ñoo xam ne nii dañuy melakaanoo yaatu dënn, ubbiku, dund ci jàmm, dëkkoo ci jàmm, xajoo ñëpp it nga xam ne amul boddi konte, amul soril keneen ku bokkut ci ngir mi. loolaay bokk na ci li leen ci dimbali woon jël giñ jële woon ci qaacida bi ñuy wax charu man qablana charun lana ma lam yarid naasixu. qaacida la bu mag boo xam ne ulama yi miin nañ ko, ñuy wax ni sharia yi nga xam ne nii jiitu na al sharia al islamiya dañ koy jàppe sharia, dañ koy compter, dañ koy itibaar, dañ koy bàyyi xel su fekkee amut nas boo xam ne nii dafay ñëw di ko folli, maanaam fekkee amut lu ko war a folli ci suñu sharia bii daal, loola moom dañ koy jàppe mu nekk loo xam ne nii lu dëgër la. qaacida bii nag imaamu Malik rahmatullahi alayhi daf koo jëloon bàyyi woon ko xel, bu bokkoon kenn ci ay usul yi nga xam ne ci la daan tabax ay masail fiqhiya yu baree bari. bokkoon ci qawaid fiqhiya yi nga xam ne it daan na ci sukkandiku it ngir mën a ballale ay atte ci alquran ak sunna. buñ delloo ci fiqhul maliki danañ fa fekk ay furuu ay masala fiqhiya yu baree bari yoo xam ne ñi ngi ko tabax ci qaacida boobu. ngir misaal rek mashruiyatul jaala wal kafaala. jaala muy teg wala kafaala muy garanti bu mu ci mën a doon ci ñoom ñaar, maliki yoonal nañ ko sukkandiku ko ci aaya boo xam ne ni day yaxal ni moom sharia la woon ci sharia yi nga xam ne jiitu woon na, muy sharia Seydina Yusuf. loola li koy tegtale mooy li borom subhanahu wa taala wax ni wali man jaa bihi ximlu bacirin wa ana bihi zaim. niki noonu it bokk na ci masala yi nga xam ne maliki yi danañ ko yoonal sukkandiku ko ci sharia yi nga xam ne nii jiitu na, mooy jëli nañ ci shariatu nabiyullahi Shuayb ci waxu borom subhanahu wa taala mu ne inni uridu an unkixaka ixda bunatayya haatayni ala an taajurani thamaniya xijaj.
ci aaya bi ci la ñu sukkandiku ñoom maliki yi wax ni al ijaaratu wan nikaax lu dagan la maanaam ma luye la fay ba nekk maanaam fay ba nekk ab soxna soo xam ne dañ la koy may te fii yent yàlla Shuayb day jëflanteeg Moussa day jëflanteeg ki nga xam ne moom lay liggéeyloo ni su ko liggéeylee ba liggéey ba mat de lam koy faye mooy bokk na ca mooy may ka kenn ci ñaari doom yu jigéen ñi ba tey bokk na ci masail fiqhiya yi nga xam ne ni maliki yi ñi ngi ko tabax ci sharia yi nga xam ne jiitu na lislaam mooy jawaazul wakaala mooy jël nit mu di la liggéeyal nga di ko fay wala yi ni mel loola ñoom ñi ngi ko jëriñoo ci qissatu ashaabil kahfi fi borom subhanahu wa taala di wax ni fabaasu ahadakum bi wariqikum haadihi ila almadina falyandur ayyuha azka taaman falyaatikum bi rizqin minhu walyatalattaf ba tey bokk na ci masail fiqhiya yi nga xam ne maalikee jëriñoo nañ ko sharaa yi nga xam ne jiitu na masalatul qura mashruiyatul qura muy tegoo bant ngir atte ay mbir yoo xam ne dafa lëndëm ñi ngi ko jëriñoo ci shariatu yentu yàlla yunus comme ni ko borom subhanahu wa taala nettalee wax ni wa inna yunusa la min al mursalin iza baqa ila al fulki al mashxuun fa saahama fa kaana min al mudhadin maanaam lii lim lay tegtal rek ni mooy am na ay masail fiqhiya yu baree yoo xam ne ñi ngi ko tëbbee ñi ngi ko jëriñoo ci sharaaya yi nga xam ne jiitu na te loola dañuy wax ni bépp masala boo xam ne sharaaya yi jiitu yi yaxaloon nañ ko te amut ci sharia al islamiyya lu koy folli loola day mujj nekk ci sharia al muhammadiya kon loolu lennat la ci ay misaal yoo xam ne day tekki ni mazhabul maliki mazhab la bu ubbiku ci yeneen mazahib yi ci des waaye mazhab la bu ubbiku ci yeneen ay adiyaan yi ci des yeneen diine yi ci des ba tey ci liy tekki ubbiku ngiruk imaamu Malik ci yeneen ngir yi ci des ak ci ñeneen ñi nga xam dañoo wuuteeg ñoom mooy ibaaxatul iqtidaai bil muxaalifi fil furuuci maanaam ngir mi day daganal ci ki nga xam ne ab maliki la mu roy ki nga xam ne nekkut ab maliki ci furuu fiqhiya yi maanaam léeg-léegi ñun ay maliki lañ am na ci furuu fiqhiya yoo xam dañ ciy wuuteeg ñeneen ñu bokkut ak ñun waaye danañu nekk ci barab boo xam ne nii day dagan ci ñun ñu bàyyi la suñ mazhab yoonaloon topp beneen mazhab te loola dara du ca nekk ci misaal boo xoolee julli maanaam ni fuqahaa yi di waxee asalaatu waraa man naama walam yatawadda mooy julli ci gannaaw koo xam ne dafa nelaw ba yeewu jàppuwut rek jug dem ca jàkka ja jiite ji julli loolu bu doon ci ngir imam Malik ki nga xam ne dafa yeewu jóge ci nelaw balaa muy julli il faut mu jàpp loolu mooy ngir imam Malik waaye danañ fekk ci mazahib fiqhiya yoo xam ne dañuy wax nit ki bu yeewoo ci nelaw bu jugee mën naa dem jug rek dem julli ci du jar muy jàpp Malik rek dañuy wax ni lii mooy li nga xam ne mooy li am ci ngir mi mooy boo yeewoo ci julli ci nelaw daal da ngaa war a jàpp ji waaye waruloo dem julli ji rawatina sax bu nelaw yi nekkee nelaw yu diis te bu fekkente ne da ngaa roy ci gannaaw imaam boo xam ne nii dafa bokk ci ngir mi nga xam dañuy wax ni loola dagan na mooy jóge ci nelaw dem julli ji laata au lieu que ngay jàpp Malik dañuy wax ni su boobaa sa julli dana wér su fekkee da ngaa roy ci gannaaw koo xam ne nii gisul loolu boo jullee ci gannaaw koo dafa jóge ci nelaw rek dem julli ji sa julli wér na foofa boo xoolee dañoo daganal roy ci furu fiqhiya yi koo xam ne daa wuuteeg ñoom ci mazhab ba tey jii am na ci mazahib fiqhiya ñu gis ni bàyyi takbiratul ihram nekkut farata te Malik yi wax nañ ni bu fekkee da ngaa roy ci gannaaw koo xam ne gisul loolu it ubbee julli takbiratul ihram kooka sa julli dara du ci nekk dégg nga ba tey boo royee ci gannaaw koo xam ne gis na ni jàng faatixa warut ci julli it sa julli dara du ci nekk ba tey bokk na ci am sila yi nga xam ne nii day leeral ni Malik ñu ubbiku lañ ci bunt boobu mooy rafd takfiril muslimina bi danbi wal hawa maanaam nit koo xam ne dafa def benn bàkkaar kese wala mu topp bànnee xam ci yenn ci ay mbir du tax ñu war koo takfir ñu war koo génnee ci diine ji ndax loolu bu ñu xoolee bu ñuy jàngata aqida danañ ci fekk ay mazahib yoo xam ne dañuy wax ne ku def benn bàkkaar rek dañ laa war a génnee ci diine ji Malik nag loolu ñoom dañ koy soriloo nit ñi ndax imaamu Malik rahmatullahi alayhi dañ koo laajoon al mu'tazila kuffaarun hum ndax ñoom ay yéefar lañ mu ni fa qaal min al kufri farru hum min al kufri farru ñooñ dañu soreek ñu soreek yéefar lañ maanaam moom ñoom dañu takfir kenn ba tey ci misaal yooyu tasxiixuhum xukma al muxaalifi li madhabi Malik maanaam ñun malikiye yi am na ci masala yoo xam nii lañ koy yaxale waaye su fekkee dañoo nekk ci ab dëkk boo xam ne am na xaakim ab attekat di buur buy atte bu fa ne atte lu wuute li madhabul maliki yi jàpp su boobaa dañuy wax ne nañ wéyal la nga xam ne moom la xaakim boobee atte ci loola lañ yaxale qaacida bii di wax ni
xukmul xaakimi yarfaul xilaaf maanaam atteb xaakim day attekat ak buur ab qaadi juge bi nga xam ne moo war a atte su fekkee dafa atte day daal di yëkkati xilaaf bi nga xam ne moom moo amoon ci masala mi su boobaa kenn dootul itibaar xilaaf mi dañuy daal di jëfe la nga xam ne nii moom la xaakim bi atte loolu la cheikhu xalil di wax ni wa rafaa al xilaafa la axalla xaraama yëkkati na xilaaf bi waaye nag tegtalewul ni day daganal lu xaraam wala muy xaraamal lu dagan loolu maliki yi am nañ ci ay misaal yu bëree bëri bokk na ci tey ji nikaaxul muxallili ñëpp xam nañ ne nikaaxul fasidun fi l fiqhi al maliki te nikaaxul muxallil maanaam mooy nit koo xam ne fa fase soxnaam fas talaaqan baa'inan nga xam ne dañ koy wax ni laata mu koy takkaat il faut mu am baada zawjin il faut mu am beneen borom kër boo xam daf koy takk ba joteeg moom wàcc ko takk bu wér wàcc ko mu door koo mën a takkaat moom jëkkër ju njëkk ja su fekkee ñaar nag dañoo yëgoo kenn ko wax ne damaa bëgg ki nga xam ne moo fase soxnaam ñetti fase dem ci xaritam daanaka damaa bëgg nga dem takk ko soo ko takkee rek wàcc ko maraat koy mën a jëlaat su loola amee loolu nikaaxun faasid sëy la boo xam dañ koo tere ci ngir imam Malik waaye Malik yi dañuy wax ni su fekkee imam da koo yëg qabla duxul dañ koy firi wa baada duxul yi dañ koy firi aussi mais nag su fekkee dañoo nekk ci dëkk boo xam ne nii xaakim ba fa nekk ngiram mooy nikaaxul muxallil dagan na comme lu mel ne ki Shaafi'i yi ñoom dañ koy wéyal gannaaw boo xam ne nii am na su fekkente ne xaakim bi dafa wéyal ne nikaax bu dañ koy bàyyi mu continuer kon Maaliki yi xam ñoom ñoo nekk ci barab boobee duñ def dara lul wéyal nikaax bu mel noonu nga xam ne nii doom jooju sosoo dañ koy yéegal ci baay ba bu faatu amoon tamit ak donnante day am ci seen diggante. ba tey bokk na ci lii tegtale ubbiku ngiru imam Malik ak yaatug dënn gi nga xam ne moo am ci ñoom ak xajoo gi ñu xajoo yépp mooy imam Malik rahmatullah alayhi bi nga xam ne bind na Muwatta te al xalifa al abbasi ba fa nekkoon waxoon ka ni dañoo bëgg léegi nag ñu copier ko tasaare ko ci goxi suuf yëpp imam Malik rahmatullah alayhi la mu ko tontu mooy dañu ko bul def loolu ndax diine ak sunna dafa tasaaroo ci mbooleem goxi suuf yi fenn fu ci nekk am na borom xam-xam bu fa nekk bàyyil nit ñi kenn ku ci nekk mu jariñoo la nga xam ne nii moom mooy la wér ci moom. ba tey bokk na ci am sila yi tegtale ni Maliki yi ñu ubbi ko ci yeneen mazahib yi lan mooy istixsaanuhum al amala bi ra'yi al muxaalif ibtidaan fi baadi mawaatin al xilaaf maanaam ci ngir imam Malik am na ci masala yoo xam ne dañ lay wax ni am nga droit bàyyi li Maliki yi yaxal dem jëriñoo li nga xam ne moom la ñeneen ñi yaxal te ñoom ñi di ko tuddee qaidatu muraaati al xilaaf wala qaidatul xuruji min al xilaaf dégg nga loolu am nañ ci ay masail yu baree bari bokk na ci qiraatul basmala sirran jàng bismillahi rahmaani rahim ndànk ñëpp xam nañu jàng bismillahi rahmaani rahim makruhun la makruhatun fil farida ci ngir imam Malik jàng bismillahi rahmaani rahim dañ koo sib su fekkee julli farata la ngir ay adilla yu baree bari bokk na ci xadisu Anas mu ni sallaytu xalfa nabii sallallahu alayhi wa sallam wa abi bakar wa umar wa uthman fa kaanu yastaftixuuna bilhamdulillahi rabbil alamin Anas mu ne julli naa ci gannaaw nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci gannaaw Aboubacar ak ci gannaaw Omar ak ci gannaaw Ousmane ñoom ñëpp de seen julli alhamdulilahi rabbil alamin lañ ko daan ubbee daanuñ jàng bismillahi rahmaani rahim looloo tax Maalik yi wax ni jàng bismillahi rahmaani rahim ci julli farata de moom lu ñu sib la waaye nag su fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam ne dañoo gis ni jàng bismillahi rahmaani rahim dafa war lu mel ne ki Shaafi'i yi nga xam dañ koo gis ni juz'un min al fatiha la su boobaa nga jàng ko walaw sirran muraatan lil xilaaf donte da nga koy jàng ndànk sax su boobaa mooy gën wala jàng fatiha ci gannaaw imam ñëpp wax xam nañ ni gannaaw imaam maamum wërta jàng fatiha rawatina bu nekkee julli bëral la waaye su fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam dañoo gis ne dañoo war a jàng fatiha bismillah ci gannaaw imaam suwaa moom mën nga koo jàng muraat ngir sàmm wante wuute bi nga xam ne nii moom moo am ci masala bi kon loolu lennal la ci ay misaal yu tegtale ni madhabu imaam Malik madhab la boo xam ne bu yaatu dënn la bu ubbiku la ci yeneen mazahib bi ci des ba tey bokk na ci jagle yi nga xam ne Maalik yi jagoo nañ ko ci buntu al fiq as-sa'iid al fiqhi ci buntu ci masala fiqhiya yi mooy qaabiliyatuhu li tatawuri wa tajdid madhab la boo xam ne nii ni mu bindoo ni mu mel naturellement dafay dëppoog jamono june te it jamono june dañ koy mën a développer muy gën a mën a dëppoog jamono yi di gën a atte yi nga xam ne moom la ñuy génnee di nekk yoo xam ne ni day bàyyi xel nit ñi mu dëppoog jamono te li may Maliki yi loolu mooy jël gi ñuy jël ci ñaari yi muy ñaari qaida yu mag yi muy al aada ak al maslaha al mursala al aada mooy lépp loo xam ne aada la nit ñi baaxoo nañ di ko jëfe ak di ko waxe di ko doxe te mu nekk lu rafet loo xam ne dëppoo na ak l'islam loola dañ koy i'tibaar ñaareel bi mooy al maslaha al mursala intérêt yi nga xam ne nii danañ ci ñëw maanaam sharia i'tibaaru ko waaye niinalu ko waaye intérêt la boo xam ne nit ñi am nañ ci yitte
yooye maliki yi dañ koy itibaar bàyyi ko xel kon ñaari qaida yi muy al aadatul xasana ak al maslaha mursala nga xam ne ñoom ñaar ñëpp incha allah danañ ko jagleel dar benn bu ci nekk danañ ko jagleel dar si boppam ñaari qaida la yoo xam moo def madhabul maliki mu nekk madhab boo xam ne day dëppoog jamono ju ne nga xam ne nii réew mu ne am nañ droit di istimbaat ay masala fiqh yoo xam dañuy sukkandiku ci ci qawaid yi ak usul yi donte nga xam dañuy wuuteeg yeneen maliki yi ci des loola nga xam du leen génnee ñu nekk ay maliki yi boo xoolee tey jii fu mu nekk al maghribul islami rawatina al maghribul aqsa soo fa demee da nga ko fekk al masail fiqhiyya yoo xam ne yu bëree bëri ñoom dañ koy tabax ci al amal boo fa demee da nga ko fekk al amalul fasid fa fekk al amalul marrakishi dañ ca fekk ci biir ay masail fiqh yu bëree bëri yoo xam ne ñoom dañ koy jariñoo ñu wuuteeg yeneen goxi suuf yi yeneen maliki yi nekk ci yeneen barab te loolu du leen génnee ci almadhabul maliki yi ci misaal qiraatul qur'ani jamaatan mooy mbooloo toog di jàngandoo alquran ci benn kaddu loola ngiru imam malik daf koo ci cosaan ngir mi daf koo bañ ngir ni saxut ci jamono yéen sallallahu alayhi wa sallam yéen sallam xamuñ ni woon mu di ko def ay saxaabaam it daanuñ ko def te it day waral dagg-daggee baadi ba ak yàq man caa am te loolu wuuti naag li borom bi subhanahu wa taala waxoon ne wa iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun mais lii ànd ak li mu nekk di lu ñu tere ci ngir mi lépp nag li nga xam ne mooy al amal li nga xam ne mooy jëf li nga xam ne ni moom la mooy aada ci maliki yi nekk ci maghribul aqsa mooy wuuteeg loolu mooy kon dañuy jàng alquran jamaatan su ko defee qiraatul qur'ani jamaatan ànd ak ànd ak wuute gi mu wuuteeg al usul al madhab waaye lu wér la ci madhab bi lu wér la loo xam ne ni borom xam-xam yi yaxal nañ ko ba wax ni mën naa nekk su fekkente ne nii dëppoo nañ ceeg yeneen shuruut yi ci des ba tey shahadatul lafif boo ko xoolee cosaan ci ngir imam malik mooy bañ koo itibaar waaye boo xoolee al amalu ci ngir imam malik mooy moom lu ñu itibaar la lu ñu bàyyi xel la lii mooy lennat la ci loo xam ne day may malike yi ci gox yu ñu mën a nekk ba ci fii ci Sénégal suñuy boroomi xam-xam danañ am droit itimaad sukkandiku ci qawaid yi ak usul yi ba istimbaat ay ahkaam fiq yoo xam dana dëppoog suñuy jamono dana dëppoog suñuy bia suñuy réew ak suñuy barab yi ñu dëkkee donte nga xam ne day wuuteeg yeneen li nga xam ne moom la yeneen malike yi jàpp kon madhab la boo xam ne nii tënkul nit ki mu war a tënku ci am jumuut am woy ci masala yi nga xam ne da ciy tënk bu baax a baax du am droit génn ko demewut noonu nit ki su fekkente ne jumtukaay yi daje na ci moom danañ ko may sax mu jariñoo ci yeneen mazahib yi ci des ba tey bokk na ci yi maliki yi jagoo ala al mustawa al fiqhi mooy al muruna wa taysir wa samaha fi l ahkami wal aara maanaam ñoom nekkuñ ñu sévère nekkuñ ñu métti ci masala yi dañuy bàyyi xel ak yombal ak jàppandal ci masala yi lenn lu ci nekk dañ ciy seet la gën a yomb te gën a dëppoo ak sunna maanaam seen yi masala du nekk masala yu méttee métti yoo xam ne day soxor ci nit ki nga xam ne day tëjal nit ki buntu ba du mën a am fu mu jaar te loola it ñu ngi ko jëriñoo ci qawaidu sharia usulu sharia alquran ak sunna moo ñëw di jàngalee noonu bokk na ci adilla yi tegtale ni diine yi yombal la diine jàppanal la waaye nekkul diine yi yoo xam ne day mettaltal nit ñi te borom bi subhanahu wa taala di wax ne yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra yàlla bëgg na ci yéen lu yomb lu jàppandi waaye bëggul ci yéen lu métti loo xam ne doo leen ko mën a def ba tey li borom bi subhanahu wa taala wax ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha ba tey li mu wax ni wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam yassiru wala tuassiru wa qawlihi iyakum walxuluwa fi diin ak ay adilla yu baree yoo xam ne day tekki ni rek diine ji moom nekkut kuy tëjal nit ñi ay buntu waaye daf leen ubbil ay buntu ngir ñu mën a jariñoo li nga xam ne moo nekk ci kaw suuf ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamia yàlla moom li nekk ci kaw suuf mais moo ko bind ngir yéen ngeen mën koo jariñoo kon du tëjal nit ñi buntu ba duñ mën a jariñoo li nga xam ne nii moom mooy li nekk ci kaw suuf au lieu que mu di leen tëjal buntu mais daf leen di ubbil buntu yi bañ mën a jariñoo li nga xam ne moo nekk ci kaw suuf moo tax maaliki yi nag ak yeneen ak madahib yëpp nag jug teg ay qawaid fiqhiya yoo xam ne day jëmmal al mashaqa tajlibu taysir maanaam day jëmmal ne yàlla day yombal yàlla day jàppandalal nit ñi sharia day jàppandalal nit ñi daf leen ubbil ay bunt ba ñu mën a jaamu seen borom waaye ba ñu mën a liggéey fii ci kaw suuf bokk na ci qawaid yooyu dañuy wax ne al xaraju marfuu tiis ak mettit moom dañ koy yëkkati ba tey al mashaqatu tajlibu taysir lu metti lu tiis lu naqari saa yu amee rek xamal ne ak jàppandal moom moo ci topp ad dararu yuzaal lépp luy lore dañ koy dindi ad daruraat tubixul mahdurat ak yeneen qaida yu baree bari yoo xam ne nii
maliki yaxal nañ ko di tekki ni ñoom ñuy jàppandalal xeet wi lañ ñuy ubbil nit ñi xeet wi lañ waaye duñ nekk ñoo xam dañuy tëjal nit ñi ay buntu looloo taxoon imaamul Ghazali rahmatullah alayhi nekk ab shafii bu mag a mag daf doon muqaarana madhabul maliki ak madhabul imam shafii ci buntu miyaa buntu ndox yi bi mu muqaaranaa ba noppi mu ni wadittu law kaana madhab shafii fi lmiyaahi ka madhabi malik aka neexoon waaye ngiiru imam shafii nuróog ngiiru imam malik ci buntu miyaa ci buntu ndox yi loola day tekk ni kon madhab la boo xam ne ni day jàppandalal nit ñi daf leen ubbil ay buntu ba ñu mën a jëriñoo li nga xam ne moom la yàlla yaxal ci kaw suuf moo taxoon imaamu ibnu taymiya rahmatullahi alayhi ba tey di wax ni ومن تدبر مذهب أهل المدينة وكان عالما بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تبين له قطعا أن مذهب أهل المدينة المنتزم للتيسير في هذا الباب أشبه بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المذهب المنتظم للتعصير من كسرت المذهب أهل المدينة تمام مذهب إمام مالك رحمة الله عليه رك nekk koo xam ne ku xam sunna la xam ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daan jàngalee dana ko wér ni madhabu madina te mooy madhabu imam malik madhab la boo xam ne nii lépp ak jàppandal la lépp ak yombal la lépp luy dimbali nit ñi ba ñu mën a jariñoo li nga xam ne moom la yàlla bind ci kaw suuf kon li lennat la ci loo xam ne nii ay qawaid yuy tekki ni madhabul imam malik rahmatullah alayhi am na ay jagoo ci buntu usul al-fiqh waaye ci buntu al-fiqh al-islami wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam